def ci kam ñaan waaye ñaan kii nag moom nee na du jaas mukk faw day am fu mu ko defal mooy ki sëñ bi di ñaanal Seydina Ousmane Sonko nee xam nga lii mu fi indi liggéey sëñ Tuubaa bii ñuy liggéey ñun waa kër Cheikh Ibra Fall ku ci jàpp ku nekk noo toll ci jàpp ga nga jàpp lay sëg bëgg noonee la la ci suñu borom di fare nee loolu wóor nañu jéng nañ ñun nam la ko defale nag moom nga du mën a xam waaye loo ci bëgg ba def ko loolu moom am na moom te Ousmane kat ku gore la daa xam ni lam yor di bëriwul mbooloo mi mu àndal leen yor it bëriwul mu seet tab bi nga xam ni daraam du jeex tey du jeex boo liggéey mu jaxaseeg moom Ousmane loolu kat sëñ Cheikh Thioro Mbacké neel mbooloo mi nga àndal loolu moo dal Seydina Ousmane mi leen yónni moo dal ñi mu àndal ñëpp kim Ousmane jaxaseel nee na du jeexal mukk kon ku jaxaseeg moom doo jeexal kaddu yi Serigne Falilou di jottali waxalul boppam ku ñëw fii ku nekk la nga fi indi ci loxoom nga koy teg kon nag bu dee wax bu ca wax waree mooy wax de bu ca def dara waree mooy def bu ci jëf waroon mooy jëf ndax moo fi nekkal ay kilifaam bu du woon loolu nekkal gi mu ne fi nekkal. waaw sama baa ngi nii Baye Fall yaa ngi di ko wàcce waaw ñu ngi ñaanal bu baax Seydina Ousmane Sonko yàlla na ko suñu borom sàmm yàlla na ko suñu borom sàmm yàlla na ko suñu borom aar lépp lu mu mébét ci Sénégal yàlla na ko yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Rafal defal bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw liggéey baa ngi nii liggéey bii ciment bii moom la Seydina Ousmane Sonko yónnee fii ci Cheikh Rafal waaw xeeb ko lool nag wax dëgg yàlla xeeb ko lool waaw waaye moom mi Sénégal daal yàlla nu mujj ci loxoom rek bi jaahi Seydina Muhammad def ci kam ñaan waaye ñaan kii nag moom nee na du jaas mukk faw day am fu mu ko defal mooy ki sëñ bi di ñaanal Seydina Ousmane Sonko nee xam nga lii mu fi indi liggéey sëñ Tuubaa bii ñuy liggéey ñun waa kër Cheikh Ibra Fall ku ci jàpp ku nekk noo toll ci jàpp ga nga jàpp lay sëg bëgg noonee la la ci suñu borom di fare nee loolu wóor nañu jéng nañ ñun nam la ko defale nag moom nga du mën a xam waaye loo ci bëgg ba def ko loolu moom am na moom te Ousmane kat ku gore la daa xam ni lam yor di bëriwul mbooloo mi mu àndal leen yor it bëriwul mu seet tab bi nga xam ni daraam du jeex tey du jeex boo liggéey mu jaxaseeg moom Ousmane loolu kat sëñ Cheikh Thioro Mbacké neel mbooloo mi nga àndal loolu moo dal Seydina Ousmane mi leen yónni moo dal ñi mu àndal ñëpp kim Ousmane jaxaseel nee na du jeexal mukk kon ku jaxaseeg moom doo jeexal kaddu yi Serigne Falilou di jottali waxalul boppam ku ñëw fii ku nekk la nga fi indi ci loxoom nga koy teg kon nag bu dee wax bu ca wax waree mooy wax de bu ca def dara waree mooy def bu ci jëf waroon mooy jëf ndax moo fi nekkal ay kilifaam bu du woon loolu nekkal gi mu ne fi nekkal